bu fekkee ne dàll wu laab la day daal di kàbbar julli day daal di tiim kàbbar julli. bu fekkente ne dafa nekkoon ci ngànt ba nga xam ne jant baa ngi xonq julliwul takkusaan ak tisbaar nga xam ne bu fi dee jàpp kat jant bi dana so du jàpp day julli ndax li ñuy wax naan dab waxtoo gën dabug laab. kon nag waxtu bu fekkente ne xam nga ne yow doo mën a am benn waxtu doo mën a am benn béréb boo xam ne da nga fa mën a jullee ba waxtu wéy da nga koy fay bu fekkee nag am na béréb boo mën a jullee te amuloo loo laabe ni ki ndox te am nga loo tiime da ngay tiim boo amul nag wax béréb boo jullee amuloo ko amuloo loo tiime amuloo it loo laabe ndox julli gi wàcc na la mooy ki ma misaaloon ne ki gaynde gi dàq ba mu yéeg ci garab gi jamono yi wéy waxtu yi wéy te fekk mu nekk ci kaw garab gi gaynde gi demul du ko fay. waaye nag gannaaw suñu borom dafa ne li nga mën la sant li nga mënul sant la ci dara li nga mën lépp waxtu woo ko wàññee rek yàlla xam na ko da nga am bàkkaar mooy mu leer na la ne kat boo sonnoon fii kat amuloo fu neex a julli waaye boo sonnoon dëgg da nga mën a julli da nga am foo jullee nga def nga bañ a def la nga mën lépp dal di doyadil ko rek woyofal ko ne amu fu ma jullee dal di wéy naa raaxale noonu rek layu seytaane. bu fekkente ne dafay béréb booy liggéeyee lott gi nga xam ne moom la sere ay bañal boo bàyyee fii am fii mu wóor na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag am nga ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faatloo ay waxtu wala dana la faatloo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey géele ko indil boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xamee ne yaa ngi tàmbali liggéey bi wala nga xam ne boo jullee du la wax dara wala fi ngay jullee jege bu fekkente ne nag moom mayu la ko mu wóor la kat maa ngi lay am pour waaye kat waaye duma la bàyyi nga julli bu waxtu jotee doo julli kooku moom araam na nga nangu emploi bi nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli ci benn bés boo bàyyee fii am fii mu wër na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag am nga ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faatloo ay waxtu wala dana la faatloo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey géele ko indil boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko